Ma fi ana neex rek kan papis papis de bu ñuy mujjee gisante dañoo programme woon sax dem sport mais malheureusement sama téléphone dafa fay boobu ba tey ndax courant yu coupé en plus sam boobu bi dafay métti rek dama nga ne yow ak papis da ngeen def tam tam dañoo nobante rek ¿Cómo estás? Man dem luma gudde joge ci garage nak motax fa jaar mako en c'est vrai oui nga xamna dañu déggo légui ci kanam bo gënné wa inshallah sa ba ko di yoni sama ok da go ma jog dan xamna wa yelo tapra nañ déggo non yow ba ko tali way ba ma daw way wa xamna yow ño far ok merci ah ba ina yow ma su carte ok ok jak yaangi lire rek Numéro privé. Allô? Oui. Wa manaka. Ko gam la? Ngane? Way sama la yo, yapla. Jank. Nan la yo? Na fi? Ay mo fuma di. Na fi nan la lan lo ci téléphone bi? Ay mo fuma di. Ay yo na fi gaay ma yow tamit nan la? Jank ma bis bu res. Lan? Eh mon toroxna eh massa massa ban hôpital la eh xamaka wa do ci ñu dem amuñu toga ñu dem lañu dem nafi nafi ñu dem jank fa la jëm ma papa abandonné fuma jëm do abandonné pas du tout billahi ñu dem yo massa massa duñu won jaga bala mo sori Kimono Nafi, nañ won jaga bala mo sori. Oy, ben la dem. Hey, Nafi. Nafi.